mi ak reen yi waaye nañ ci indi ñaar rek gis nga fruit yi corossol bi ku koy jël du amee cancer fruit doomu corossol doom bi ci boppam ku koy jël doo amee cancer ndax dafa am lu ñuy wax alcaloïde alcaloïde boobu moo tax doo amee cancer dafa am ci biir corossol waaw ci biir corossol ku koy jël même aussi dafa am lu ñuy wax vitamine C dafay lutter radicaux libres contre les radicaux libres dafa am aussi lu ñuy wax vitamine B1 B6 am na aussi magnésium am na calcium am na phosphore am na potassium moom corossol gis nga cancer yi nga xam ne dafay daal nit ki nga xam ne moo gën a fés muy cancer intestin muy butit gi wala cancer foie muy res bi wala rectum bi muy suuf gi wala cancer ovaire wala poumon yi dara mënu ci corossol gis nga ku ko amee maa ngi koy joxe fii ci rajo bi ku amee cancer yi lii ma wax nga def ko di nga am tawfeex incha allah da ngay wut xobi corossol da ngay ci wut juróom-ñaari xob nga tibb sa loxo ci persil tibb sa loxo ci xobi saab-saab mu ñu koy wax ndebedaay xam naa du ñàkk benn bis danañ ci ñëw ndax moom it garab gu bari njëriñ la lool moom saab-saab gis nga ñetti xob yi soo ko jëlee nga baxal 1 litre d'eau et demi ma waxaat ko xobi corossol nga jël ci set ak xobi ak persil ak saab-saab bu dee persil bi nga ci am tip sa loxo bu dee saab-saab nga am ci tip sa loxo corossol nga jël ci juróom-ñaari xob loolu ngay boole nga baxal 1 litre d'eau et demi soo ko baxalee ba mu bax nga def ko ci 5 minutes teggi ko gis nga kooku képp ko amee cancer intestin foie rectal ovaire poumon ak cancer du sein mooy yi nga xam mooy gën a yëpp soxna yi ku koy jël di nga tàggoog lii alhamdulilah incha allah corossol waaw nga koy naan nag ki demi kaas verre matin midi soir waaw même aussi corossol dafa baax ci stress gis nga sëñ Maodo stress mooy ubbi opportunité yenn feebar yi stress ci boppam moo tax dañ koy tere bari na tey ku feebar stress moo ko jox tudd naa ko léegi muy goitre bii jigéen ñu bari ñu ko am manqué wuñu iode stress bu bari moo leen ko jox kon stress mooy ndeyu feebar yi su boobaa da ngay wut juróom-ñaari xobi corossol nga baxal ko ci 1 litre d'eau pendant 5 minutes nga ciy jël demi kaas verre matin midi soir. pour ko amee stress. ndax stress boo ko amee moom dootoo nelaw guddi gi da ngay xalaat te corossol boo ko jëlee di nga nelaw. lay may nga nelaw. da ngay nelaw normal léegi sax bari na ci ñoo xam ne dañuy amee problème mu insomnie mënuñu nelaw guddi soo jëlee corossol juróom-ñaari xob la ñuy jël baxal ko ci 1 litre d'eau ñu koy sukkar lem buy tëdd ñu naan ci kaas sunu yeewoo naan ci demi kaas bu nu añee bu ñuy reer lañ ci naan kaas waaw corossol dafa am solo sëñ Maodo moo tax maa ngi koy tudd léegi ñu dañu am ay fruits yoo xam ne wax dëgg yàlla waruñu jéggaani ay fruits daf ñuy aar suñuy yaram daf ñuy daf ñuy jox li ñu soxla te gis nga kii jël ay fruits du gaaw a màgget wax naa ko léegi nee naa la que ton alimentation soit ton médicament nit ki li muy lekk moo koy jox wér-gi-yaram mooy médicament il faut que ñu jàngal nit ñi nan la ñu war a dundee lekk yi ne war a boole ak lekk yi nga xam waruñu koo boole ñun Sénégal amuñu alimentation bu baax Sénégal amuñu alimentation bu baax xamuñu nu ñuy dundee da ngay gis ko añ léegi teg ci soowam
teg ci ataaya waaw duggul ci kër Sénégal yi nga xool day su ko añ ceebu jën bu nin batt teg ci kaas soo. teg ci kaasu soo teg ci ataayaam kooku doo wér gis nga soo bëggee gudd fan da nga koy dimbali soo bëggee am wér gu yaram da nga koy dimbali ci lan ci li ngay dundee ngay xool